Voilà. Tchoum. Ouais, Kafka, ouais. Fala waxal te ne yow sa ciosan ba sa ciosan la la waxal te history yow man ma na sa morama bay fa ka do feke wolo dara hay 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 koy deggal mu na feke ba da de la ko waxay man la ko ngile dara ci ciosan nga ngendiyam du ngende sam wa fañ ko wat wat ga am nga ngende ci ngi do xama su wa suta amay wa kay ñun ñole raw ñun fañ man la ganar gën ko real mak baye mako satcho ganar guñu ray ci sa wat gi ah den ko su gari la so ngi halal afena la wara ringinte wa fañ do su de yo yo la wara ringinte